bismillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk alxaqu saabitun wal baatilu zaahiq ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax xam naa ne di yëkkati sunu ay kàddu rek di ko jëmale ci kàddu yu ñaaw yi nga xam ne kii ñuy wax Moustapha Diakhaté yëkkati na ko jëmale ko ci lislaam kàddu yi day daa doon ay kàddu yoo xam ne ñaaw gi ak doy gi waar foo ko takk rek weesu na ko wax dëgg yàlla ndax képp kuy ab jullit rek te am fierté ci lislaam ji nga xam ne ci nga nekk boo digloo kàddu yi dana am lu mu def ci sa xol wax dëgg yàlla man de kàddu yi bi ma ko digloo mu toq ci sama nopp am naa ci naqaru xol lool am naa ci naqaru xol bu fekkoon sax ab yéefar ko wax sax da nga ci am naqaru xol waxantuma laak nag bu fekkee ki ko wax dafa wax ne moom ab jullit la kàddu yu mel nii nag li tax ñu war koo mën a tontu mbir yu baree bari la ca jiitu mooy kii di ko wax daa amee woon ay responsabilité ci réew mi nekkoon assemblée nationale nekkoon fa président groupe parlementaire ca parti ba nga xam ne ca la féete woon te parti boobu ñoom ñoo nekkoon majorité ci assemblée nationale bi nga xam ne manees naa wax ne tey jii la ab liggéeyam di jeex beneen bi ci tegee it daa doon koo xam ne moom Moustapha Diakhaté manees naa wax ne bokk na ci ñi nga xam ne doo génn benn ayu bis benn semaine te gisoo ñu dalal ko ci ay plateau moo xam ay chaîne YouTube la moo xam ci télé yi nga xam ne ak rajo yi nga xam ne moom lañ miin daanaka mboolem débat yi rawatina débat yi nga xam ne yu xumb la danañ ko fa faral di woo mu yëkkati ay kaddu beneen bi ci tege it mooy moom mi ci boppam kaddu yi mu yëkkati daa nekkut kaddu yu njëkk ci moom yaakaar naa fàttaliku nañ kaddu yu doy waar yu mu fi yëkkati woon jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ne moom Moustapha Diakhaté baayam ak yaayam ñoo gën baayi yonent bi ak yaayu yonent bi ndax baayi yonent bi ak yaayu yonent bi ñoom ña nga sawara kaddu yi noonu la ko waxee woon di jéggulu bu baax a baax ci waxin wi waaye kaddu yi nii la ko waxee woon moom Moustapha Diakhaté mu doonoon ay kaddu yoo xam ne ñëpp a ko doon naqarlu ñëpp di ci wax di ci yëkkati ay kaddu ba mu indiwaat ay kaddu yu njëggal beneen bi ci tege it mooy kaddu yi mu yëkkati it li tax mu war a tontu wala li tax ñu war koo tontu mooy daa doon kaddu yoo xam ne fi mu koy waxee boo seetloo ay jigéen dañoo toog te du jigéen ñi toog dong sax nag waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoo doon topp jataay yi kon loola rek nag lam ca jublu wala boog kaddu yi mën a sànq ay nit mën a réeral ay nit mën a jaxase seen bopp ci ay jullit yooyu yëpp war naa mën a tax kaddu yi ñu indi ci ay tontu yoo xam ne tontu yu jàpp ne yu leer lay doon bu ko defee nañu bàyyi xel ne làmmiñ daa doon loo xam ne mën naa musal boroom waaye mën naa alak boroom làmmiñ mën naa musal boroom waaye mën naa alak boroom te dees na faral di wax ne wax moom bu baree rek daanaka asaka ja mën naa génn mooy lan nit ki daal bu ay waxam baree bu boobaa mën naa wax tojaange mën naa wax li nga xam ne mooy njaaxum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag da doon wax ne ku gëm yàlla gëm bis penci na wax lu baax te daa di noppi doon na wax ne it kan moo may garantil ne pëyam ak làmmiñam du ca wax du ca def ak mooy yàlla ma garantil ko li nga xam ne moom mooy aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na woon Muaz ibni Jabal ca xadisam bu gudd booba mu ko doon dénk ne ko teel sa lii muy aw làmmiñam daan ne ko moom Muaz mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy téye li nga xam ne moom la ñuy waxe mu ne ko day wala boog mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu ñu wax ci sunu ay làmmiñ dañ ñu koy jàppee mu ne ko
ay gore ndeysaan wala boog sa ndey ñàkk na la wax yi nu yërmaande la xamal ko ne ko aw nit ëllëg danañ dem ba jubali sawara ba këpp fa seen ay xar kanam ak seen ay jëf te lenn waralu ko lu dul ay kaddu yoo xam ne dañ koo génne ci seen ay làmmiñ kaddu yi nag nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté génne daa doon kaddu yoo xam ne day dugg ci lor yàlla ak ab yonantam ndax lor yàlla ak ab yonantam weesu wut ngay yëkkati ay kaddu yu safaanu di ko jëmale ci ñoom te kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci lislaam daa fekk loo xam ne lu yàlla teg la ne nii la moom Moustapha Diakhaté mu ne du noonu te yàlla nee na ñi nga xam ne ñooy lor yàlla ak ab yonantam rëbb naa leen ci àdduna ak alaxira te waajalal naa leen mbugal moo xam ne mbugal mu leen i doyadal la inna alladina yu'duuna allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum azaban muhina waaye it kaddu la yoo xam ne lor la jëmale ci mboolem jullit ñi ndax kaddu yi mu yëkkati képp kuy ab jullit am fierté ci l'islam kaddu yi metti na la naqari na la te yàlla nee na woon walladina yu'duuna almuminina walmuminati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu butaanan wa isman mubina ñi nga xam ne dañuy lor jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ci loo xam ne defuñu ko nee na ñooñu day am nañ bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu rëy rëy la bàkkaar boo xam ne bu feeñ la bu bir la kon kaddu yi mu yëkkati kaddu la yoo xam ne kaddu yu lor yàlla ak ab yonentam waaye kaddu la yoo xam ne kaddu yu lor ay jullit ñu góor ak jullit ñu jigéen lañ léegi nag lii mu wax ci ne moom Moustapha Diakhaté l'islam daal joxul daa delloo ginnaaw jigéen maanaam moom loolu la wax dafa ne l'islam moo delloo ginnaaw jigéen ci réew mi daa di assumer responsabilité am nag daan ne nag nañ ko waxte dee ndax xam naa ne wax ji moom ak coow li dana jógati kon moom li muy wax lu mu gëm la lu mu fas la te lu mu waajal la lu mu préparé la doog ko wax kon jàpp naa ne moom lu mu tay la léegi nag nañu xool ci l'islam ci boppam ndaka la jàppe jigéen mbokk yi l'islam bi mu ñëw daa fekk jigéen ci ay anam yoo xam ne anam yu doy waar la ñu di ko traité ay traitement yoo xam ne yu doy waar la yu ñaaw lool bokk na ca jigéen bu njëkk am na ci ay barab ak ay dëkk yoo xamante ne si bu jigéen daan juddu baayam day am gàcce la mi xalaat mooy téye ko te bu ko téewee tee gàcceem wala boog mu suul ko te ñu ca ëpp sax dañ daan dem sànni seen ay doom yu jigéen ci ab teen wala ñu gas suul leen te fekk ña ngay dund loolu alquran leeral na ko wa ida bushira ahaduhum bil untha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yaxkumuun loolu l'islam fekkoon na ko fi ñu di ko def jigéen am na ci sax nag yenn ci ay askan yoo xamante ne si yenn ci ay sociétés yoo xam ne ñoom dañoo jàppoon ne jigéen bu borom këram faatoo dootul amati beneen borom kër ndaka noonu it jigéen ñu doon jëflanteeg moom ci wàllu sëy ci anam goo xamante ne si manees naa wax ne sax kenn du ko jëflante ak bayima waaye it nag la njëkk l'islam bi ñëw jigéen waxuma la daana donn ci alalu ay jege ñaaleem waaye moom ci boppam sax dañ ko daan donn moom ko jigéen dañ ko daan donn comme nit ñi donne alal yi noonu lañ ko daan donne moom ko jigéen ki góor it ci ñenn ñi daana takk lu ëpp ñeenti soxna léeg-léeg nga gis góor goo xam ne mën na takk lu mat téeméeri soxna wala yu mel noonu wala ay juróom fukki soxna wala lu ko jege te kenn ci ñoom ak ja nga xam ne moom la war a sàmmonte ak yow loolu du am waaw loolu du am jigéen it nekkoon koo xam ne góor daf koo defoon comme ab objet rek boo xam ne bu ko neexee jëfandikoo bu ko neexee sànniwaat nga xam ne da koy fase ci ay anamu fasin yoo xamante ne si daanaka bu doon mat téeméer sax heure bu ko neexee mu jël ko jëfandikoo ko
bàyyiwaat ko jëlaat ko jëfandikoo ko bàyyiwaat ko mel ni ki benn jumtukaay benn objet boo xamante ne si moom lay jëfandikoo. kon jigéen daanaka manis naa wax ne dañ koo jàppe woon noo xam ne daanaka manis naa wax ne comme bayima maanaam daal jàppe wuñ ko woon comme nit jàppe wuñ ko woon comme nit. am na ci société yoo xam ne sax léeg-léeg bu jigéen borom këram faatoo daanaka dañuy jàpp ne mook borom këram dañoo war a ànd dee ñoom ñaar ñëpp nag. waaw léegi nag bi lislaam ñëwee moo ne jigéen yow ni góor amee sañ-sañu dundu noonu nga amee sañ-sañu dundu daal di wax ne ñi nga xam ne ñoom lañ doon suul fekk ñuy dund wala ñu di leen sànni ci ay teen muy ñu jigéen ñooñu ëllëg yàlla suñu borom dana leen laaj lan ngeen defoon ban bàkkaar ngeen defoon ba tax ñu di leen def loola. maanaam loola waxiin la ci aw lay woo xam ne yàlla suñu borom bëgg na koo taxawal ci kaw ña nga xam ne ñoo daan def loola wane ni ñi dal defuñu dara dañoo waroon a dund comme ni góor ñi di dunde wa ida al mawudatu su'ilat bi ay zambin qutilat. l'islam it moo ñëw jox jigéen ak ci ne ko yow day ni góor amee sañ-sañ ci am alal yow it noonu nga amee sañ-sañ ci am alal. lirrijali nasibun mimma iktasabu wa linnisaai nasibun mimma iktasabna jigéen it l'islam moo ñëw ne ko ni góor di donne yow noonu nga war a donne. say jege ñaale bu ñu bàyyee alal ni góor amee sañ-sañu donn yow it noonu nga amee sañ-sañu donn. lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasur nasiban mafruda. kon jigéen daawul donn ci yenn sociétés yi l'islam moo ñëw jox ko aqi donn maanaam mu am droit ci donn ci alal ji moom jigéen l'islam moo ko jox. te bu ñu seetloo sax ci wàllu ndona nga xam ne ñi jàpp ne l'islam dafa delloo jigéen ginnaaw ñu mel ni ki kalaasu Moustapha Jaxate gi foofu la ñuy sukkandiku mooy ci wàllu miiras. mbokk yi ñu baree bari dañuy jël aayab yusikumullahu fi awlaadikum liddakari mislu haddil unsayayni jël aaya boobu rek yam si daan ne daal góor ñaar jigéen benn. waaye nañu seetlu bu ñu gëstoo ci li boroom xam-xam yi indi danan gis ne am na fanweer ak ñeent ci ay anam ci ay xaalaat yoo xam ne manees naa wax ne góor ak jigéen dañu fay donn wala jigéen daf fay donn. fanweer yooyu ak ñeent rek moo ci yi nga xam ne manees naa wax ne góor mën na fa ëppale jigéen nga xam ne góor ñaar la fay am jigéen am fa benn. ñeenti anam rek la. fanweeri anam ya ca des yépp ku jigéen ki moom mooy ëppale ku góor ki. léeg-léeg ñu tolloo léeg-léeg ku jigéen ki sax donn te ku góor ki du donn. fanweer ak ñeent ci anam ñeent rek moo ci anam yoo xam ne ku góor ki mën na ca ëppale ku jigéen ki te loola daa am lu tax. fanweer ya ca des yépp ku jigéen ki mooy ëppale léeg-léeg mu tolloo ku góor ki léeg-léeg sax ku jigéen ki donn te ku góor ki du donn. kon bu ñu xoolee foofu l'islam day mel ni ki àq ji mu jox jigéen ci miraas sax joxu ko góor far benn. te ñeenti anam yooyu nga xam ne góor sax mën na caa ëppale jigéen bu boobaa nañu xool jigéen bu fekkoon ci miraas dafa am 1 million góor am 2 millions jigéen dañ naan ko yow sa 1 million teeko waaye góor gi yow sa 2 millions yooyu ca ngay takk soxna ca nga koy defaral ab néegam ca nga koy céetal ca nga koy defal nangam ca nga koy defal nangam. ku jigéen ki nag moom ñu ne ko boo doon am adduna li ci biiram yow moom boo amoon borom kër dara waru la ca far benn ci sa alal kon l'islam jox na ko ak foofu joo xam ne manees naa wax ne sax nag góor aggu ca far benn. beneen bi ci tege mooy bu ñu seetloo ci l'islam la ñuy fekk ci alquran al karim yàlla jël aw saaru lëm tudde ko ay jigéen saaru lëm ñu tudde ko ay jigéen suuratu nisa ndax daa doon saar woo xamante ne si daa bari lu ca nekk loo xamante ne si dafay wax ci mbiru jigéen ñi. jëlaat weneen saar
jël kenn ci jigéen ñu baax ñu tudde ko te mooy Maryam waxuma la waaye Maryam moomu sax boo seetloo bu ko alquran di tudd demal ci suratul anbiya fi ko alquran di tuddee fi muy tudde yonent yi foofu la koy dugal fi muy tudde yonent yi foofu la koy dugal demal ca suratul anbiya yàlla day tudd Ibrahim yonent yàlla Ibrahim tudd Lut tudd Zakariya nga gis mu tudd Maryam loolu day wane kon wàccuwaay boo xam ne jox na ko jigéen rawatina jigéen joo xamante ni si jigéen ju baax la demal ca suratu tahrim daraba allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata lut gis nga ñëwaat ne wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata firawn dem ba ne wa maryama ibnata imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna gis nga nim ko indee waaw ci lislaam it ngay fekk ki njëkk a dugg ci lislaam jigéen la ki ci njëkk a faatu dañu ne jigéen la jigéen ñi bu góor ñi daan gàddaay dañuy gàddaay ànd ak ñoom dañuy gàddaay ànd ak góor ñi waaw ci lislaam ngay fekk it yàlla suñ boroom di wax ne ku jëf lu baax moo xam góor moo xam jigéen nga dana nu la dundal dund gu neex ci fii ci àdduna te bu ëllëgee la gën a baax la gën a rafet ci la nga doon def danan la ko fay gis nga foofu yàlla suñ boroom ràññeetliwul góor ak jigéen daf leen boole ñoom ñaar ku ci jëf lu baax man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum bi ahsani alladi kaanu yacmaluun boo ñëwaatee ci alquran al karim da ngay fekk suñ boroom mu ne ñi nga xam ne ñooy jullit ñu góor wala way gëm ci góor ñi ak way gëm ci jigéen ñi dig naa leen aljana ak ay dëkkuwaay yu neex a neex waaye ak sama ngërëm nim ko diggee jullit ñu góor ñi noonu la ko diggee jullit ñu jigéen ñi nim ko diggee way gëm ñu góor ñi noonu la ko diggee way gëm ñu jigéen ñi wa'ada allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar wa masakina tayyiba fi jannati adnin wa ridwanu min allahi akbar dalika huwa alfawzu alazim waaye it nag ci lislaam ngay fekk suñ boroom di wax ne jullit ñu góor ñi jullit ñu jigéen ñi way gëm ñu góor ñi way gëm ñu jigéen ñi jaamukatu yàlla yu góor ñi jaamukatu yàlla ci jigéen ñi ñu dëggal ñi ci góor ñu dëggal ñi ci jigéen ñiy joxe seen alal ci góor ñiy joxe seen alal ci jigéen ñiy tudd yàlla ci góor ñiy tudd yàlla ci jigéen ñiy wattu seen pay ci góor ñiy wattu seen pay ci jigéen ñiy woor ci góor ñiy woor ci jigéen daal di wax ne ñoo ñëpp nag ci ay góor ak ci ay jigéen yàlla dig na leen njéggal ak pay goo xam ne pay gu rëy rëy la muy aljana nga xam ne foofu ràññeet li wu ci góor ak jigéen ñoom ñaar ñëpp la boole inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqaanitina walqaanitat walsaadiqina walsaadiqat bani aaya bi jeexe mu ne aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima waaw beneen biit ci lislaam ngay fekk ci àq ji nga xam ne jox na ko jigéen nga gis ay aayaat yoo xam ne la ko tax a wàcc lenn rek la mooy setal jigéen am na ay aayaat yu gudd yoo xam ne ca sooratu nuur dafa wàcc ngir lan ngir setal jigéen daanaka mën ngaa wax ne ginnaaw aayaatu dayn aayaat yooyu bokk na ci aayaat yi gën a gudd ci alquran te la ko tax a wàcc mooy jigéen joo xam ne dañ koo tuumaal lu mu defut tuumaal ko njaalo alquran wàcc di ko setal te mooy la ko tàmbalee inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu charran lakum bal huwa xayr ba na mu àgge ca walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna allaha tawwabun rahim lislaam it ngir jox jigéen gëdd ak àqam ak sàmm àqi jigéen tax na mu ne ñi nga xam ne dañu yëkkati kaddu yu dul noonu di ko teg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi fegu ci ay jigéen lu mel ni ki ñu tuumaal leen ay njaaloo yu ni mel nee na ñooñu na ngeen leen dóor 7 fukki yar ndax bu fekkee la ñuy wax amuñu ci ay seede na ngeen leen dóor 7 fukki yar te bu ñu seedee te ëllëg bu leen ko nangu te ñooña ñooy ñi nga xam ne dañoo génn topp illa lu dul dañoo tuub dellu ci yàlla suñ boroom la ñu yàqaloon ku jigéen ki yàq ko ci deram loola ñu jaaraat fa ñu jaaroon defaat ko xoolal aqsa ji nga xam ne lislaam jox na ko jigéen foofu
nga xam ne sax buggul ko yëkkati kàddu yu dul noonu teg ko ci kaw ku jigéen te amoo ci seede lu ko mooy ay daana la cay fekk walladina yarmuuna almuxsanaati summa lam yatuu bi arbaati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika hum alfasiqun illa alladina taabu min bacdi dalika wa aslahu fa inna allaha gafurun rahim yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bokk na ci lim daan dénkaane lim doon mujj di dénkaane moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy na ngeen def lu baax jëme ci jigéen ñi na ngeen def lu baax jëme ci jigéen ñi na ngeen def lu baax jëme ci jigéen ñi lii ci ay kàddoom yu mujj ci kaw suuf ci la bokk moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci àq ak yelleefu jigéen lislaam bàyyi gim ko bàyyi xel ak gëdd gim ko jox àgg na ci foo xam ne tey jii ñuy waxee daanaka tubaab yeeg ñiy woote woo ak yelleefu doomu adama ak yelleefu jigéen agguñu foofa mooy ci wàllu xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ne bu leen dagg ay garab ngir sàmm environnement bi bu leen rey ay xale bu leen fekk abbe yi nga xam ne dañoo gëm seen diine di ko pratiquer di ko exercer di ko def ngeen leen di rey waaye bu leen rey ay jigéen xoolal ak jooju nga xam ne l'islam jox na ko jigéen ba tey bokk na ci l'islam fi mu teg jigéen mooy wax naa ne bu njëkk jigéen dañ ko doon fase ci anam goo xamante ne si amutub app waaye l'islam moo ñëw daan ne ku góor ki xamal ne ku jigéen ki ñaari yoon nga am sañ-sañu fay li ju ko ci fase ñaari yoon bu matee ñetti yoon sañoo koo jëlaat mu nekk sa soxna lu dafa sëyiwaat ci keneen sëy boo xam ne sëy bu wér la ba tàqali kooku nga doog a am sañ-sañu jëlaat ko loolu l'islam dafa bëgg a wax ku góor ki ne ko jigéen du ab objet boo xamante ne si saa yu la neexe fase saa yu la neexe jëlaat at-talaaqu marratan fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsaan nee na ko ñaari yoon la nga am droit ci fayle ji kon na nga jàpp ku jigéen ki jàppin bu baax bu rafet wala boo koy bàyyi nga bàyyi ko ci anam goo xam ne anam gu rafet a rafet lay doon waaye l'islam ci sàmm àq ak yelleefu jigéen ba tey daa indi ne jigéen day am na sañ-sañu la ñu tuddee summiku mooy lan dafa am soxna soo xam ne daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama borom kër bi day wax dëgg yàllaam jàmbatuma ko ci diine jàmbatuma ko ci rafet jikko waaye nag sama bëgg sama cofeel daal daa taxul mu jëm ci moom te damay bañ ak weddi ci lislaam mooy lan mooy damay bañ àq yi nga xam ne moo dox sama digganteeg moom àq yooyu du ma ko sàmm fekk xëy na lee ñaan na borom këram baat ba tàyyi borom këram nangu ko koo may mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy kilifa gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo borom këram daal ne ko yow soxna si ndax lam la joxoon muy jardin boobu ndax mën nga ko koo delloo mu ne ko waaw mu ne ko jël ko te may ko baatam loolu la ñuy tuddee summi konte moom la alquran di indi naan wala yaxillu lakum an taqudu mimma aataytumuhunna shay'an illa an yaqaafa an la yuqima xudud allah fa in xiftum an la yuqima xudud allahi fala junaha alayhima fima iftadat bih tilka xudud allahi fala taataduha wa man yataadda xudud allahi fa ulaika hum adalimun loolu ay ayat la yoo xamante ni si dafa leer naññ ci alquranul karim nga xam ne jigéen tey l'islam jox na ko yoon woo xamante ni si tey bu fekkee daa bëgg a génn ci sëy bi ci anam goo xam ne anam gu ñu xool la ba xam ne anam gu jaar yoon la comme nii nga xam ne noonu la ko soxna si defee bu boobaa loola l'islam da ko koy may beneen bi ci tege mooy l'islam ci ak yelleefu jigéen bàyyi gim ko bàyyi xel tax na boo demee ci suratu baqara bokk na ci saar yi nga xam ne ayatul ahkam ay yi aju ci wàllu atte fa la gën a baree te bokk na ca la ko waral rek mooy daf caa bari aaya yoo xam ne day ñëw di wax ci mbiru jigéen ñi di wax ci seen aq ak seen yelleef daf caa bari aaya yoo xam ne day ñëw di wax ci seen aq ak li nga xamante ni si moom mooy seen yelleef ba ci suratu talaax nga xam ne yàlla suñ boroom dafay wax ci mbiru jigéen ñi ba tey bokk na ci aq ak yelleef yi nga xam ne l'islam jox na ko jigéen
mooy l'islam bi mu ñëw daf fee fekkoon li ñu tuddee zihaar mooy lan mooy ku góor ki da daan yor ku jigéen ki ba mu neex ko maanaam ku jigéen ki amatul ci moom ak cofeel moom ku góor ki mu nuróole ko ak yaayam ku góor ki daan ne ku jigéen ki bu ma la naratee tiim yàlla naa tiim sama yaay daa am soxna soo xam ne daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko diw sàngam day daf ma takk fekk booba maa ngi nekk ndaw maa ngi nekk xale bi ma demee ba nekk mag nag na ma meloon ci ndaw melatuma ko amatuma doom mu daan mooy nuróole ak yaayam ne ma bu ma la naratee tiim yàlla naa tiim sama ndey gis nga bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne tekk alquran alkarim wàcc di tontul ko jigéen ki xad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allahi wallahu yasma'u taxawurakuma inna allaha samiun basir dem ba ne ñi nga xam ne dañuy jël seen soxna yi di ko nuróoleeg seen yaay yi nee na nañu xam ne day soxna yooyu duñu seen ay yaay seen yaay mooy ñi nga xam ne ñoo leen jur te kaddu yooyu ñu jëmale ci seen soxna yooyu kaddu yu ñaaw la kaddu yu bon la waaye nag buñ ko jégguloo yàlla jéggal leen ko waaye nag mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu nañu xam ne bu ñu nammee àndaat ak seen soxna yi jaxasoo waat ak ñoom loola du yombe noona day am daan yoo xam ne moom lañ leen di teg mooy lan mooy nañu goreel jaam bu ñu ko munut nañu woor 2 weer yu tegaloo wala boog nañu leel juróom-benn fukki miskin te mooy walladina yudahiruna min nisaihim summa yauduna lima xaalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa dalikum tuucaduuna bih wallahu bima taamaluuna xabir faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutatabi'ayni min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'aamu 60 miskina dalika li tu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah wa lil kafirina adabun alim gis nga ba tey foofu l'islam day ñëw di sàmm ak yelleefu jigéen bokk na ci li nga xam ne l'islam daf ci sàmm ak yelleefu jigéen mooy li ñuy tudde al ila mooy lan mooy góor goo xam ne daf ne dootuma àndateeg sama soxna moom àggul ci zihaar ci nuróole ko ak yaayam te ànd ak sa soxna ci sëy daa bokk ci li nga xam ne ak yelleef la yoo xam ne ku góor ki ameel na ko ku jigéen ki ak dundal ko ak dëkkal ko l'islam daan ne loola ba tey it dañu lay may 4 weer ak fukki fan bu fekkee wala 4 weer lañ lay may 4 weer bu fekkee deltu nga ca gannaaw bu boobaa dañu naan la na nga kafaara te mooy na nga leel fukki miskiin ca la gën a siiw ca la waa gox ba di dunde wala nga wodd fukki miskiin yooyu wala nga woor 3 fan daan ne nag bu fekkee nag 4 weer yooyu mat na te deltuut ginnaaw ca loola bu boobaa sax day aajowoo sëy ba sax ñu taxawal ko tas ko far benn ndax dañuy bañ muy lor ku jigéen ki lilladina yu'luuna min nisaihim tarabbusu 4 ashhurin fa in faa'u fa inna allaha ghafurun rahim wa in azamu talaaqa fa inna allaha samiun alim ci lislaam ngay fekk ci ak yelleefu jigéen ba tey mu ne yéen ñu góor ñi na ngeen dëkkal ñu jigéen ñi fa ngeen dëkk ca seen kemt lay kattan te jigéen ñi bu leen lor ngir xatal leen hatta sax mu ne jigéen gi bu fekkee sax dafa ëmb fekk da ngeen a tàqalikoo muy nampal ku góor muy nampal sa doom xamal ne yow da nga koo ameel ak pay am na loo xam ne da nga kaa war di yëkkati di ko jox waaw ngir ab dundam ak yu ni mel donte tàqalikoo ngeen sax nag ci lay waxee ne wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadacna xamlahunna fa in ardacna lakum fa aatuuhunna ujurahunna wa'tamiru baynakum bi ma'ruf wa in ta'asartum fa saturdi'u lahu ukhra ci ngay fekke ba tey sax ci lislaam ci ak yelleef ji mu jox jigéen nga gis góor gi bu fekkee dafa tàqalikoo ku jigéen ki lislaam danaan ku góor ki bul génne ku ci jigéen ki te ku jigéen ki bu mu génn te li feeg muy gis 3 regalam ba laab wala bu fekkee ku ko dul gis la 3 weeram dundam ak léppam yaa ko yoral te boo faatu woon tey yow ku góor ki da lay donn bu faatu woon moom ku jigéen ki da nga koy donn yaa ayyuhan naasu fi muy waxee ne yaa ayyuhan nabiyyu ida tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina loolul dañoo ragal ne mën nañoo indi ay ñaawteef ay njombe ca biir kër ga ñoom ñu jigéen ñi xëy na lay bu boobaa ñu mën leen a génne waaye budul loolu góor gi amul sañ-sañu génne leen
ku góor tey bu fekkoon dafa wéradi goo xam ne wéradi dee la mu fase ca soxnaam wéradi googa mu faatu ca bu boobaa dañuy jàpp ne da ko bëggoon a xañ ci ndonali bu boobaa dañu naan ku jigéen ki da koy donn xoolal yi ay àq la yoo xam ne lislaam daf koo jox jigéen naka noonu ci lislaam ngay fekk ci àq yi nga xam ne jox na ko jigéen mu ne yow ku góor ki day bu fekkee da nga tàqalikoo ak ku jigéen ki nang ko jox ab yóbbal nang ko jox nampaay li nga am ci sa alal sa kemt lay kattan moo xam ku oomal la moo xam ku ñàkk la na ca yëkkati jox ku jigéen ki jox ko li nga xam ne mooy nampaay waaw wa matti'uhunna ala al musi'i qadruhu wa ala al muqtiri qadruhu waaw wa matti'uhunna waaw gis nga ba ci sax jigéen comme ni ma waxee ne boroom këram daana takk lu ko neex ci ay soxna lim ba nu mu toll baax na waaye ngir sàmm àq ak yelleefu jigéen l'islam moo ñëw ne ku góor ki ci jullit sëñ ta passé ñeenti soxna fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa daan ne sax nag bu fekkee da ngaa jàpp ne bu ma amee ñeenti soxna du ma maandu ci séddale seen ab dund du ma maandu ci séddale seen am fanaan du ma maandu ci seen diggante yàlla nee na bu boobaa yemal ci kenn ki wa in xiftum alla taadilu fa waaxida ndax day bañ loraange am ci kenn ki wala ci ñeneen ñi day bañ loraange am ci lislaam ngay fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jigéen yi bu ko defee aljanaam taxaw na bu jullee julli juróomam woor weeru kooram bu fekkee amu ca benn ngant waaye it nag daal di sàmm boppam ba du jaxasoo ak keneen ku dul boroom këram waaye it daal di topp boroom këram ñeenti yi bu ko defee dafay dem aljana ñeenti yi bu ko jigéen defee dafay daal di dem aljana kon mbokk yi bu nu ñëwee fii ci réew mi ba tey it da ngay gis jigéen wàccuwaay bi nga xam ne mag ñi moom lañ ko joxoon sëriñ bu mag bi sëriñ Tuuba bind na ak qasida jagleel ko jigéen fuzti bi darfil xasanat sayidatan lil muhsinat bindaat beneen qasida ba tey jagleel ko jigéen di sayidatuna Aïcha te mooy qasida gam tëgge inna alladina jaa'u bil ifki usbatum minkum di ko ca tagg yu rafet bind ay qasaid yoo xamante ne si lu mel ni ki sindiidi ak lu mel ni ki wa wassayna al insana bi walidayhi di ñaanal ay waajuram wa najjini wa jamia almuslimina maan wa najji walidati amina yallahu wa asqina maaha min maai kawsari man lixtartahu min jamii alxalqi yallahu wa asqina maaha min maai kawsari man ixtartahu min jamii alxalqi yallahu gis nga yooyu yëpp xatta ba ci sax nag boo seetloo ndénkaan li nga xam ne jëme woon na ko ci soxna Penda Diop te dafa gëmoon ne ni nga xam ne noonu la góor war a jànge noonu la jigéen war a jànge loolu boo demee ci ay ndénkaanam da nga ko ciy fekk yéen mbooleem taalibe yi ci góor ak jigéen warlul naa leen taalif ay téere yoo xam ne da ngeen ca fekk seen faratay jëmmu loolu boo demee ci sëñ Mat Lamin Diop Dagana indi na ko ca Irwa u Nadim waaw ñaata ci ay jigéen nga gis fii ci Sénégal mag ñi yaroon leen nga xam ne participer nañ ci li nga xam ne moom mooy économie réew mi demal ci gëstu boo xam ne waa Rawdu Rayaahin def nañ ko docteur Khadim Silla doon def conférence bi ci wàllu jigéen ban wàccuwaay la am ci yoonu murit foofa da nga fekk ne jigéen ñi kon dañoo participer ci développement réew mi te ñooñu ay magul islam ñoo leen yar ay magul islam ñoo leen tàggat ay magul islam ñoo leen yar ay magul islam ñoo leen tàggat kon daal mbokk yi ci tënk rek bu ñu mënee wax dañu naan kaddu yi nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté yëkkati kaddu yu ñaaw la kaddu la yoo xamante ne si képp kuy wax ci lislaam war ngaa yëkkati sa kaddu ndax ñu mel nii nga xam ne jamono bu nekk ñi ngi nekk ci ay plateau di wax te di wax ay xeetu waxin yoo xam ne wax yu doy waar la rawatina di ko jëmee ci lislaam ndax xalaat bii mu am ci lislaam moom nekkul ne yoon wi rek la ko njëkk a waxee xëy na leen nag fi mu ci àgg tey nga xam ne moom daf ko wax saraxatan leeral ko daane lislaam moo delloo ginnaaw jigéen ci réew mi ba pare wax ko ci anamuk tayeef nag gu leer nañ ñi daan ne dinaa ko wax nag donte coow dana jógati fii moom mi ngi fii doog a àgg waaye ku nekk xam na ne xalaat yi yàgg na koo amee kon daal wax dëgg yàllam ku mel nii ku jar waxtaane la ku jar jéebaane la nit ñëpp xam ne daa bokk ñi nga xam ne
ñoom ñooy fekk lu yàlla teg ñu ne du noona loola leer na nañ. xam naa ne lii moom ay jàngat la ak ay mbir yoo xam ne dañ ko cee bëggoon a indi lu ci jub ñu xam ne ci sun borom la lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la waaye daal